أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتم لما سبق الناس لق بلق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم يا همة الشيخ اهدر لنا بأس المحضر والتعاطف بنصرة تتنفذ kon mbokk yi julit yi mbokki seyd asxaabu seydina cheikh mbokki daara ji yépp ñu ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk te di leen siyaare ci bés bi nga xam ne mooy bésu juróom-ñeenteelu tamxarit bi di àllarba ci ñu ngi njëkkee ci nuyoo bi ak siyaare bi groupe bi nga xam ne mooy asxaabu cheikh te baaba taal baaba Lamine da ko tasaare ñu ngi nuyu it Abdou Assis Guèye Maroc nga xamante ni mooy yeewu yeete wax dëgg yàlla mi ngi ci liggéey di ci tasaare am na benn seen boo xamante nag ñu koy wax ree teewal baay moom it wax dëgg yàlla mi ngi koy tasaare fi mu ne tasaare bu am solo am na ku ma ko firil koo xam ne tukku loolu la nee na réegi lim ci jublu mooy ruuxu teew toujours tukkuloo daf koy tuddee yàpp bi maanaa kon ruuxu bi dundal yàpp pay bi daal kon seenam bi ni mu ko tuddee baax na ruuxu gi dundal jëmi pay bi maanaa kon ñi ngi koy nuyu ak nuyu ñi nga xamante ni ñi ngi ci wër yépp ak fu mu nekk ci biir réew mi ak ci biti réew bi tey ji nag ñu ne ñi ngi ci weeru Tamxarit xam nga dafa am lu xam ne yàlla daf ko def Sénégal dañuy wax ne weeru wolof ba am ñoo xamante ni ñi nga xam ne wolof sax dañu am luñ ci wax fekk na su fekkee ne dem nañ ba tekki seet weer yi ni ñu ko tuddee ñoom wolof dafa dëppoo ak ni nga xamante ni mooy xaqiiqa bi xam nga léegi dafa am ñaari xeeti weer ni nga gisee weeri saayir bii ñu mooy ak ci biti ak weeru baati weeru saayir wi ñu ne ko ak wi ak ñu ne ko weeru wolof ak weer nga xamante ni ñu ne mooy weeru samsiir bi nañ xam ne dafa am ñaar ñoo xamante ni ñoom nag ñoom lañ présenté ci nga xam ne mooy daw ci xaqaayiq yi dafa am weeram ci nga xam ne mooy daw ci maratib yi dafa am weeram loolu tax nag biñ dikkee weeru tamxarit ñu yonent bi gàddaay ci boobu mooy biti martaba yi rasulullah foofu loon daw waaye boo seetee ñetti nga xam ne ñoo ko jiitu mooy koor kori diggi muy ahad ak ahadiya ak waahidiya danga war a xam ne dëgg kon na ko wolof tuddee baax na ndaxte koor lan la mooy tawhid lan moo waree tawhid la mooy tawhid nangu lu dugg ci biir jëmm ja nangu lu génn ci biir jëmm ja lam yëlit walam yuulat koor nanguwul nga looju nanguwul nga dugal ci biir bi bëccëg bi moo tax kon nag buñ ko tuddee koor te it ku wóor lañ ko tuddee ka borom ngëm gu wóor gi nga xamante ni moom xam nga ne mos bul lekk bul naan bul def li nangam yépp nga nangu koo def bés fukki bés yeneen fukki bés moom weer dëgg-dëgg yàlla ku wóor nga sa ngëm yàlla gi wóor na mooy tawit bu wóor nga am ku wóor nga yow
ci kon ci baat yi wolof yi rek mën nañu dégg kon nag weer woowu buñ demee ci biir kon koor moo njëkk ndaxte tawhid moom moo njëkk amul islaam amul iman amul ihsaan amul dara lu mën a taxaw tànk du tawhid moo taxaw du tariqa du fayda leneen fekk tawhid amul rek du am kon nag koor a ngoog moom njëlbeen weeru biit yi muy ahad te xam nga ne ahad moo njëkk ci njëkki feeñ ka njëkk a feeñ ñu ne ko ahadun ci ahad la feeñee kon nag moom koor mooy dikk di ahad yi léegi nag ñu ne koor ne kori ñu ne mooy ahad ya te dëgg la buñ ne ahad ya bi maanaam foo ko diggee moom mooy lañ wax ne mooy azali azal te mooy fu nga xamante ni ahadiya ak kam ànd mooy siróom foofu mooy ahadiya digg ñu ne ko wéeru ñu ne ko digg ay digg ja seetal te ndeysaan te boo ko seetee noonu la nekkee dafa am digg ci biir ak digg ci biti kon mbokk yi koor balaa may dikk ci tamxarit bi dañuy wax kon la nga xamante ne mooy la xaqaayiqi fa ñuy daw foofee moo njëkkaam xaqaayiqi ñoo njëkkaam fi nga xamante ni fara wéeri biti yi daw si kon nag koor weeru kan la maanaam mi ngi den desaat beneen maarifa ci kanam maanaam beneen wax ci kanam ndaxte maarifa kenn du la wax ne mën naa wax ba mu jeex na ndaxte xaarif dafa nekk tabaxkat nag dañ ko jox plan biñ ko jox moom mooy tabax dafay jëli baat ya jëli maanaa ya jëli maanaa bu ñu ne maanaay mooy nisab ya jëli xaqaayiq ya su fekkente ni tabax na leen nag moom lay jël nag tabax ko moo nekk di jëmmi xàqu ji loolu kon nag la tax il faut da nga xam na biir taxawee ak na biti taxawee loolu mbooy yoonu maarif boo xamante dafa ànd ak dëgg kon nag lii mooy ñetti weer yooyu boobu léegi nag yooyu moom xaq tudduñ ko fenn ñu di gën a Tabaski ne Tamxarit te mooy gi nekk ne dikkiwaat Tabaski ku ko dëkk koo def Ibrahima moo fa wane ay jaloreem Tamxarit ku ko def Moussa moo fa wane ay jaloreem diggi fa lañ xamee jalore Insa léegi nag kan mooy Ibrahima dëgg kan mooy Moussa dëgg kan mooy Insa dëgg loola mooy wax ji ci biti su ko defee nag kenn ku ci nekk na nga taxawee la ñuy xool ñu xam yaay kan Ibrahima ba muy dikk de tabax li nga xamante ni ak taxawal li nga xam ne mooy tawhiidu bi nga xam ne mooy tawhid bi rabbale tawhid dafa dikk Ibrahima ba nga xamante ni fàkk na ba gas fondation mooy dàq na yépp ba taxaw Ibrahima kon na waka nuuri wa kazaalika nuri Ibrahima malakuuta samaawaati wal ardi liyakuuna minal muuqiniin pour mu am maqaama yaqiin Ibrahima nag pour ndaxte toujours boo dàqee taxawagoo amagoo lu la wér kon nag fii nii ci biir xaqiqa boo ci dikkee moom itam ba dàq lépp xaqiqa yeeg martaba yi ba ne balaa ngay taxaw foofu day bu ñu lay jàpp bootu nga daal kon nag
waka saalika nuri Ibrahima malakoot samaawaati wal ardi liyakuuna minal muuqiniin nii laa wane Ibrahima lan mooy malakoot samaawaat ak malakootul ardi lii moo lay xam ne kon maarifa bu fekkante ne alquran tàccu la génnew ko ci alquran du wér lan mooy malakoot samaawaat loolu mooy leer yi ñetti leer yi ñuy bëgg a tudd si lan mooy malakootul ardi mooy ñetti matt ba nga xam ne ñoo wàcc ñu nekk ci suuf kon nag lan mooy ñetti leer ya Ibrahima gannaaw ba nga xamante ni moom dàq na léegi nag la gën a të mooy ñu ne Muhammad ya xaw ma mu seen biddiw ñu wan ko loolu ay waneekaay la ba mu demee ànd ak ñay jaamu biddiw jaamuwut biddiw moom mutasaayir ba fa jaar moom la ndaxte am na kay mutasaayir biddiw feeñee ko ay diw sàngam la léegi nag xàq ba nga xam ne mooy xàq ba nga xam ne moom moo fa jaar xàq la ñuy topp waaye kenn du topp li nga xamante ne mooy mësaru xàq bi Ibrahima daal di ànd ak ñoom bañ biddee ba suuxee mu ne kon nag gaa yi man kat anak ba kañ nga ne suba mu ne déet man kat yàlla joxal damay toog du ma ko gisat déet kon loolu déggee nañ ci ne léegi boo jeexee ba sax ci xàqu ba sa bët du tegee ko ci moomati Ibrahima moo ko wax de man laa uhibul afilin yàqwante ñoom moo tax dama lay wax ne sëriñ boo xamante ni maqama ba ngay wut wala matt ba ngay jëm xaq jaaru ca soo dikkee yaakaar ko ba da nga ko fekkee nekkiwul noonu da nga ko fay teg ndax bari nag ñoo xamante ni te ñu ne ay sëriñ lañ te mësër lañ su ko defee taale bi dikk foog na kii mutasaayit la mu topp ca fekk du moom mësër duñ ko jaam ñu ne weer xam nga xàqatu Muhammad ak Ahmad yi ñu ne Ahmad yooyu nit ñi dañ koy wax rek di ko dégg foofu ci ay musaakara waaye Muusa moo ñu koy wan Muusa li ñuy xamal ne moom xàq xam numéro 2 lay wane moom mooy jëmi yonent boo xam ne dafay nekk duubal yonent la boolante moom ak mbokkam Haarun kon nag Ibrahima balaa may bàyyi sax Ibrahima bay dugg ci Muusa naa continuer pour Ibrahima ndaxte Ibrahima ba nga xamante ni dem na ma jant ba feeñ mu ne kon nag ponkal maa ngi nag léegi ba jant ba sooyee mu ne nag ba suba ñu ne ba kañ ñu ne suba mu ne rek wajjahtu wajhi lillazi fatara samaawaati wal ardi haniifan wa maa ana minal mushrikiin léegi nag ka nga xam ne moo dàmbale ñaar ca laa jëm xam nga Muusa moo ñu wan dàmbale ñaar ka dàmbale ñaar moom nga xam ne mooy boolante malakoot samaawaati ak ardi lillazi wajjahtu wajhi lillazi fatara samaawaati wal ardi maanaam bindareem ba dafa bindooxee ñaar mooy lan asamaan ak suuf la boolante bindareem ba la ilaha illallah bu fekkoon nit ñi mën nañu dégg loolu kon man dem naa foofu léegi ndaxte foofu la may wut foofu la nekk ci fitre boobu moo tax Ibrahima boobu nekkee foofu nag doon xalilullaahi ba mu dikkee fii nag léegi ba mu demee nag nekkale na waaye balaa ma dikk ci Moussa ba tey naa dem ba Ibrahima jeex Ibrahima kon dikk na wan ñu ne biddiw weer jant te lu jiitu Seydina Cheikh ak lu jiitu ki nga xam ne mooy xalifa Seydina Cheikh wali yu njëkk yi amu ku ci mas a bët xaqatu Muhammadiya ak xaqatu Amadiya ak xaqatu xilaafa kenn masu ko jëwat lan mooy seede Abu Yasid Bistami yi moo waxal boppam ne man de xuus naa géeji maarifa yi doon sàkku ji taxaw yi ci xaqatu Muhammadiya sama diggante ak junne géej jaar fa su ma ko jege woon danaa lakk ne karaw buñ sànni karaw buñ sànni safara te yàlla ngi dégg abul bi yóbbu Bistami yi waaw gaay ndiki kooko mayam yépp xaqatu Muhammadiya fa Ibrahima jaaroon kon nag lii ba nga demee xool ak ki dikki nga xamante ni mooy Ibnu Arab Xaatimi moom ba mu dikkee moom itam ci sunooni yaatam ak tamani yaatam
la foogee woon na jot na xàqatu bi nga xam ne moom moo ñu tax a jóg mu ne bi naa xatamalal wilaayata man maay xaatamu wilaaya bam demee bam yàgg ñu ne ko laysal amru kama sananta wa tamanita kon nag mbir mi ki ko yoree ma ngi ci kanam di aksegut mu ne kon nag bàyyi naa ko salamtul umur ila xaare kaaw ma kare kon nag seet ibnu arab at mi ak li mu defar ci ay téere kon li Ibrahima traversé noonu daf ñu doon wan ci ñun fi nga xamante ni ñun buñ fi accès dañu war a traversé yooyu dañu leen war a romb moo tax nihaayat aktaab mooy beneen asaab boo demee ca kaw itam yonent yi bañ dikkee fañ ñee man doon jàll ña ko jàlloon mooy alu Ibrahima léegi nag Ibrahima nag ba ma xamante ni taxaw na ba jàmbale moom mi ngi ñëw bu ma ko waxee ba njeex waaye dafa toll ci muñ ko leer nañu toj Ibrahima mu jeex mooy Ibrahima nag ba mu di nga xamante ni romb na ñett yooya léegi nag mu ñëw ci yàq ne moo boole asamaan ak suuf mooy ki nga xam ne moo tuddatu kële mu nga tudd Muhammad doomi diw ak diw moom it mu nekk Abdoulaye la tudd moom Babacar doomi diw ak diw fii nag nga di ko fekk ci pays bii tuddee ko jox ko fi cëram nag fii moo të ficc moo toon ki nga xamante ni mooy aadama ba mu xàq ba dikkee ci xilaafa gi mën a koo gëmati lii nag moom ñi nga xam ne ñoom bañ dikkee ñoom itam ci suuf dafa am ñoo xamante ni na nga gisee waa kaw ñele toppoon leeru biddiw leeru jant leeru biddiw leeru weer leeru jant am na ñoo xam ne bañ dikkee tey ci fii may wax ak yow man kay lu yonent wax waxuma ko man kay lu wilaay waxul waxuma ko man kay lu xalifa waxul waxuma ko am na ñoo xam ne mooy waxul déet toppal Ibrahima xool ni mu doxe lii boo diggee wa awhaynaa ilayka an ittabi' millata boo wóoyu naa na nga toppal millata Ibrahima topp laa Ibrahima bi mu dikkee nu mu tuddee ngi tudd xaliilu mi ngi tuddee siddiq ba mu dikkee ci dëgg ko nu mu def wane na ko mi ngi nii keroog bañ tàggee yonent bi sallallahu alayhi wasallam saa bi yëpp dañoo muuma ñii daanu ñu ne ko wax maray la moom mu jóg daa ko ci digg Medina ayyuhan naas man kaana ya'budu muhammadan fa inna muhammadan qad maata wa man kaana ya'budu llaaha fa illaa hayyun laa yamut lii mooy jëfinu siddiqiya Ibrahima nam defoon mooy jëfinu Ibrahima yettu bi nga xamante ni moo nekkoon ci kaw moo tax nit day sensé tur nekkoon tuddoon Ibrahima ba mu yàgg tudd siddiq te fekk siddiq moom itam dañoo teggi turam ne ko Abdoulaye garaatam ba lañ ko tuddee mooy siddiq yettu waaye Seydina Aboubacar mi ngi tuddoo Abdoulaye kon nag Ibrahima dikk na traversé na bàyyi nag waxal nañu fi yépp ñun bu fekkoon nañu déglu bàyyi laa darraxum tanaafusun bil faani is kullu ma yaraw na hiinan vaani laa darraxum yàlla bu la sama gaa yi tanaafusun bil faani ñu xëccoo faani ñu jeex mattam bu ñu tuddee Muhammad rafetaay ba nga xam njëriñam nga ne kooku rek laa faale Ahmad Ba wilaay moom laa faale xilaafa ga moom laa faale xalifa ba kon gaañoo bu fekkee ne waa léegi boo toogoon tey nga ne tey yonent yàlla Muhammad moo lay jàngal wala waa ji woon ci Faas moo lay jàngal wala waa ji woon ci Medina moo lay jàngal ndax da ngay jàngati waaw yow kon ñoom ay mësër la ñoom demuñ fenn ku soloon mbubb su laan mbubb baraay bi sàngoo palmbaar bi la ko ibbu ji bi di wax ala moo indi ngërëmaane yow daal moo tax ngërëmaane googu nag bàyyi xamoon ne moom ñu bëri daañ ci gëlëm tax mu ne daal yoon ñoom daal xaccoo faane yàlla bu leen lor nit ñi nag ñu ne mooy àddina waaye àddina ka ñëpp ko xaccoo kon ñun foofu taxu ñoo jóg kon Ibrahima wan nañu foofu kon pa tey buñ jàggee xaqaayiq yi mooy pays leer ya ñu dikk ci pays li na mooy pays martaba yi Ibrahima bàyyi moo ñu xamal ne xariqu nóori lan yëkku bil imaami fa kayfa bi man taqaraqa bi zalaami ku lab ci ay leer sax matoo ñu ilimaan kon nag gannaaw ñun kooku mat ñu ilimaan naka koo xam ne ci ay lëndëm la lab mooy la lab seetal lii nag
xaqaayiq yi sax boo ci laboon tey asaabu cheikh mënoo ànd ak ñoom rawat nag koo xamante ne dikk rek lab ci ay martaba maa nga martaba daay martaba yooyu lu tax nga dem de. kon lii nag Ibrahima ñaar yii la boolanti nag mu tabaxu nag ñett ak ñett mu taxaw nag ëmb leen taxaw nag mat sëkk di seen juróom-ñaar xoola lii rek di juróom-ñaar kon Ibrahima nag bi mu taxaw fii nag ëwaloog aaxiru saayir bu taxawee léegi nag mu taxaw nag mu dese beneen guerre boo xam ne guerre moom guerre rey lay doon Ibrahima doom ñu ne am na doom boobu mooy maqamee xam ne mooy maqamee xam ne moom judd ñu ne ko juróom-ñaareel bi ko te kenn tudd ko kenn du ko wax mu gën a bëgg dem bëgg a dugg même boo demee sa maqaama ba nga xam ne moom nga taxawee moom du la gënal doo ko bëgg doo yàlla la koy gënal Ibrahima bëgg a bëgg kooka ba mu ba ko tolle ak ba ko wala fàttali ko yàlla ko rey ko li tax kon dem da Ibrahima daf ñu indil ay classe yoo xam ne fii nga mën a passé pour admet Ibrahima lu mu rey ñu ne xar la doon bëgg a rey ñu jotee ko doom ja doon bëgg a rey ñu jotee koo xar ñu ne ci liñ su ne tabaski ñu ne tabaski lu mooy doon ñu ne xar moo ci gën bëy ci tigee nag moo ci tigee gëlëm loolu ci gàttal Ibrahima ñuy jàngal ne taa yoo xamante ni romb nga pays yu leer yi ak pays yu lëndëm yi boo dikkee taxaw fii da ngay rey ñeent yi nga xam ne moom nga àndat fii ndax pays bakkan lañ mooy lan jikkoy xar yambar tayal jikkoy bëy mën a yàq jikkoy nag fëkkale du suur jikkoy gëlëm rëy jikko yii kon nag boo bëggee liggéey ci gis nga fii de pour nga bëgg a liggéey ci suñ pays bii il faut que nga xam yii nii loolu dañ ko indi ñu kise boo xam ne ñu koy kise naan tabaski baa ko mu jeex su fekkante ni daf ko yëf yi dañ ko mën a yaatal pour waxal lan mooy dana xëy na sax nañ koy daañ ci buñ ko mënta jeexal te it ndaxte li tax ma sonn dama ko enregistré woon ci suba mu yàqu moo tax ngoon gi maa ngi ci nekk nii du ma mën a def li nga xamante ni moom laa ci bëgg a def yépp pour soobee yàlla waaye nag Ibrahima kon dikk na fii defaat yeneen yëf Ibrahima def ñaari yëf te biir dàq na leer ya dàq na martaba ya mooy lëndëm ba mu dikkee ci biti mu rayaat bakkan bi nga xam ne mooy bakkanu xar ak bëy ak nag ak gëlëm mu desaat nag yeneen yoo xamante ni mooy lan mooy melokaan yoo xamante ni moom ngay xamee nag yi dund ya nan la ñuy dundee melokaan yi dund yi mooy yan soo bëggee xam melokaan yi ngay naawee man dem ci péeb yàlla bi mooy xawaa li nga sama xawaat dafa rootan xawaatir yi ngi ak sayru yooyu soo ko bëgg a def moom it dafa am yoo xamante ni ñu ne kon nag Ibrahima ne ko nag arini kayfa tuhyil mawtaa moo tax bokk léegi ndaxte man ba nga xamee ne rey naa lépp ne dara am fi maqaama martaba yëpp dàq naa ko ma dikk rey li nga xamante ni mooy jikko yi léegi nag way dee yi nu ñu dundee ñu ne ko jëlal ñeent mooy laat mooy ñu ne ginaar baaxaañ tan jàmbu jóob dama koy tënk waaye xam nga ne loolu itam yow mii bëgg a dox soo paree ñett yële bii nii da nga ko réglé si lan mooy ginaar xam ngeen ne mooy bëgg sëy bëgg bànneex seytaan li sëñ Moussa Kay wax seytaane bànneex bakkan ak adduniya ku leen fetal daane nga noonu bon ya kon il faut que dañ la wax ne da nga fekk ko nag bànneex sawatu mooy bànneex ganaar mooy xaytu ba jën sox du doye ñu ne luy baaxaañ mooy ñaari melo baaxaañ dafa weex amee weex ak ñuul téeb yàlla bi ñaari melo la ko boole déedéet benn melo kese ndax yàlla kenn la ci kennam ka moo tax baaxaañ ñu koy liibee taskatu mbokk kooku da ngay amee benn melokaanu pays bi rek mooy da ngay jeex ci sifa ba tawit sifati ñu ne bu ñu tegee ñu ne tànn luy jikkoom mooy bëgg métti ñu ne lu mu tekki métti mooy àdduna
ñi ne Médina yaa koy xaccoo kon nag boo bëggee dund ci pays bi doo fi xaccoo àddina la ilaha illallah wallahi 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 dëgg-dëgg yàlla Ibrahima nag moo ñu dimbali dëgg képp ko dikk ci pays bii ñu nekkee ngay xaccoo àddina laa dara xam tanafus bi faan dafay dikkaat xaccoo àddina rek waaye dëgg-dëgg yàlla ñun àddina andiwuñu fii lu xam ne amul àddina amul àllaaxira moo ñu indi fii wallaay li ma wax ñun li ñu am du boo demee àddina àllaaxira te li ma ci wax nag bu ci nekkee man ngeen dem seet ba xam ndax ni ma ko xëy noonu nekkee li ñu uti fii amul ca àddina amul ca àllaaxira su dee xam nga luy duniyaa ak luy uxra ndax Cheikh moo ñu waxoon ne am na benn waaye bu feeñ ci taayifa bi kuréel bi kenn du ko xam ci duniyaa kenn du ko xam ci aaxira koo xam ne mënoo koo xam ci duniyaa mënoo ko xam ci aaxira lam indi mënoo koo jot ci àddina ak àllaaxira kon nag ñun loolu la ñu ut kon duñ bëgg àddina ñu ne waaw luy gële mu ne rëy wa isaa qilam irkoolaay kon ñoom man faale wu ma kii man jàngoon naa man cadre laa man nangam cadre fii njàng mu rëy aloo ju gudd ak course rëy kaar taxul nga xam li ca waaji kon nag damaa bëgg ñu xam ne kon Ibrahima mii jaarale ñu ci biti ca alquran yàlla na wa inoo fil aaxirati la mina saalihina buñ demee à la fin ci daairatu saalihina ci ngeen koy dañ dikkaat bokk ca waay ñun jël xise yi nag ngay nekk di ko ci Muusaa woon ak Ibrahima ak ñoom gaa yi woon ci bu yàggoon ak Rasulullah ak saaba ya nga wàcc ko yow dee am lu mu xamul lu mu la jëriñ billaay xisa baa ngi nii ñu nettali ko nii na ma ko nettalee man nga ko régler sa bopp ni nga xamante ni na la Ibrahima rombee biddiw weer ak jant war ngaa mën a dem ba romb weer ak biddiw ak jant Ibrahima ba mu dikkee tudd dëggu romb nag Muhammad ak Ahmad gaak wilaaya ga xilaafa ga ba dikk nag nekk ci Ibrahima itam gi nga xamante ni moom kenn xamul mooy kan yow itam war ngaa nit nga ndaxte yow sa ilimaan topp leen seen ilimaan moom mooy ilimaan ñaari ilimaan dafa am bi nga xamante ni imaam bi nga xamante ni mooy imaamul anbiyaa wal mursalin bu la neexee ak imaam bi nga xamante ni ini jaay ko linaas yi imaaman man maa la def ngay ilimaani naasuur nit walay alquran soo setut wecc bëgg ko gëm su la parloo jàppee man laa di ko gëm si kii yàlla name na ko waxut nag setal kële nan la ko nekkee ini jaayiru ka setal li ma ci gën a bu fekkoon ne mën naa wax man ci xóotaay waxu arab inni jaayiru ka linnaasi imaaman linnaasi ku la ko def laa ismu faayil buñ jël teg ko ci feelu mu daaroo place bu feelu mu daaroo ndaxte moom dëgg-dëgg yàlla yelentoon xam nit ñi àgg ci maqaamaam waaye su fekkoonte ni cadre yi nga xam ne ñooy nekk ci pays bëgg xam-xam te am nag génne seen darajaay yi ustaas gaaf daraja yooyu ñu sànni ko ñu dikk fexe xam nag lan mooy sifatu musabaha ak ismu faayil ak faayil ayaa sifatan xas subeet bi si faayil ba mu jeex su fekk continuer moo tax lii xam-xam bi ñu leen wax nii tawit bu wéet bi nga xam ne moom laa leen xaj ci ngeen dugg ci tawit boobu boo ci dëggut ku la ci bëgg a dugali dafay puus bu bëgg a dee te doo dugg kon nag Ibrahima pare na rolam foofu kon nag indil naa leen Ibrahima ca moom dàqee waa saayir Ibrahima ba mu dikkee dàq xaqaayiq Ibrahima ba mu dikkee dàq martaba yi Ibrahima ba mu ñëwee ci boppam ca rey li nga xam ne mooy doxalin ba taxawaay bakkan ya Ibrahima ba mu dikkee ci boppam rey li nga xam ne mooy jikko ya ñeenti jaar-jaar yi Ibrahima jaar na ci kon nag kii mooy insaanu kaamil kii mooy ma sëkk amaltu dara kii mooy saalim te nag lii bu leen foog ne daf léewoo lippoon ku mu neex mën ngaa toog ba toppatoo ko xam ko jaar ko nga dund ko même ñun buñ ko dul ñun de xam nañ dundin wi xam nag dund nañ ko ndéet nag su ko fee nag tabaski ngoog Ibrahima moo ko nag bu ñu ne tabaski rek kon nag feetu tabaski
da ngay dégg boo bu la neexee dama ne indi ay junj rek nga xool nag tabaski ngoog luy aydu tabaski nag lu tax ndangaaw ñu ci goreel ay jaam ay junne ay yooyu nga xool ko léegi nag bu ca tegee ñi ngi dem ci Tamxarit yi nga xamante ne ci lay nekk tey xam moom na mën a dañ mën a jeex ci sax xam naa ne ndax Tamxarit damaa bëggoon ñu xool Tamxarit waxkat yi ne na ci taarix ci lañ tuubaloon nangul tuub ak aadam te kenn du ko witti noo ca la muccoon ca gaalam nga ca lañ teroon kenn du ko witti Ibrahima ci la muccoon ca sawaraam wa kenn du ko witti Muusaa ci la muccoon ca Firawna kenn du ko witti Isaa ca la muccoon ca yahud ya ak ñi ko doon fexeel yonent yàlla Muhammad moo juróom-benneelu position moom itam ca la génnee Makka dem Medina kon mooy juróom-benn seetu kon juróom-benn yama leen waxoon kon tey mel na ni mooy biddiw weer jant ñu dikk nabiyu waliyu xalifa juróom bi sax seetal dafay mel na mbir bi boo ko xoolee nam ni leer ci biti kon nag kii taxaw tey ci Makka ba mu fa taxawee nag dem ñu génne ko ñu ne Medina ndax gaa yi xamoon nañ kooku kan la lu tax Muusaa ba mu dikkee ci kii nag di liggéeyam bi mu indi ñaari yonent kenn mësu ko am kii mooy numéro 2 kon nag lu boo leen wax ne numéro 1 ak numéro 2 ak numéro 3 rek war ngeen a xam nag loolu ay feeñeekuwaay lay doon kon nag Tamxarit kon nag lii yëpp ci la amee ñi yëpp ci lañ ko rek am na sew-sew boo xam nag mi ngi nekk ci foofu dinaa ko leeral boo demee ci siya yi dañuy wax ne Aadama Xuseynoo ko musal Noo Ibrahim Muusa Xeesa même Muhammad Xuseynu moo leen musal waaw lu tax Xuseynu dee kon ci bés bi xam nga lu tax kon yàlla reyu Xuseynu pour mu dee dafay weddi fen loo ndax dañ sos nañ ay fen takkal ko diina ji takkal ko Muhammad takkal ko ñëpp kon nag ñu foog ne kii de Xuseynu mooy ba dem nañ ba teg ko ci place boo xamante ne ba kenn xamul loolu nag kon nag bés bii bésa fen loola weddi la ñi nga xam ne ñoo nan Xuseynu dara jaam ja ci lañ yàlla defalewoon léegi kon weddi nañ ko ndax ñoom mucc nañ nan nga mën a musalee ay gaay dee ceew nag kon Xuseynu dañ ko affecté waaye ñoom sax reyuñ ko buñ xamoon xaqiqatan buñ bëggoon xam koy Xuseynu ñu xam lan mooy Xuseynu mooy ku rafet ka kooku moom deewu de dafa jàll mi ngi mel na ka rek mu tasaayir bu fa jaaroon rek la gaa yi jël ma sër ba xott ko ne dee na déedéet mu tasaayir ba dem na yoonam wallahi daf leen romb waaye reyuñ ko tey reyuñ ko ëllëg fa ma xataloo wa ma salabowu walakin su beeloon dañoo waxoon ca Insa dafa mel na boo ko bëgg a xool dëgg-dëgg xool ko ci nga xamante ni moom mooy Insa Muusaa nag su ma ko bëggoon jël tey borom Tamxarit nii ñu ne Taasuwaa ak Aasuraa juróom-ñeenteel ak fukkeel ñu ne yonent bi dafa dikki moom fekk gaa yi doon def fukkeel muy def Taasuwaa mu ne sama fi nekkoon sama dimbali dem fekkoon ma def fukkeel ba dëgg la waaye bu leen fàtte gaa yi li nga xamante ni moom lañ bëgg a waxal moom lañ bëgg a waxtaane mooy nit lañ bëgg a waxtaane kan mooy nit mooy dëgg nite ga moom lañ bëgg a wax ay mbiram fii moo tax ñu indi ay léeboo lippoon ak dëgg la ki yooyu yépp bu ñu xam kan mooy waaj kan mooy nite seetal bu ñu indee kon nag juróom benn yi ma lim ku ne nit la nga jaar ca biir reyuñ la nite ga lañ doon sowe rey nañ am na ku waaye ñoom ñëpp dañoo sowe rëcc nañ dem seen yoon
mutasaayir ba li ma wax mutasaayir du dee mukk mooy mutasaayir nag la nit ñi bëgg di xëccoo di xuloo fi ñu toll waaye dama leen bëgg a xamal ne kon ñun gaa yi xam leen fi ñu tolloo du palaasu fu ñuy xëccoo ak fu ñuy xuloo ak fu ñuy wonewoo Ibrahima mii wan nañu jaar-jaar yi léegi nag Muusaa Tamxarit war nañu jaar-jaar yi kon nag bu leen fàtte ne nit mooy jëmi diina fa aqim wajhaka li diini haniifan alquran lu ma la wax dama ko indil taxawal kan lañ wax dama mel ni Muhammad lay wax déedéet képp kuy nit fa aqim wajhaka li diini haniifan saxalal sa karkaas bii ñu ne ko nit doomu aadama gi saxal ko ca diina ci ndax karkaas bii nam rafetee dafa ëpp ki gën a rafet ci way rafet moom laa gis ngay ma leen ko njël ci yonent yàlla Yusufa ak ma xamut su fekkoon ci ni alquran yi tey alquran bi ñu toll tey su fekkoon tey mën nañ ko génne di ko nit ñi par benn ñu mën a jëriñu waaye tey ba tey di ñàngalang ca gannaaw rek naka xar moo xamante ne xarum àll la boo ko bëgg a dugal ci kërit da nga dóor bëgg a dee tur dugg loo ko jox du ko lekk nañ seet kon nag bañ seete kon nag ndi ko yow li ñuy wax yépp yow lañ bëgg a kon koor kan la wax naa leen ko mooy kado ndaw ci biir waaw tamxarit kan la mooy ka dikk da daw ci biir yàgg naa leen wax bu ngeen demee ci ma wax ne rasul xaq bi ak rasulaay bi foo dem rek da nga gis nag jaar da nga fa gis moo tax kon nag boo gisee kon nag ñu feetal kële moom bi nga xam ne mooy bésab koor ga mooy dëgg-dëgg yàlla fetu korite mooy feet ba nga xamante nag rëcc nga rek juróom-ñeenti jaaruwaay yi nga xam ne mooy jaaruwaay ci biir ak jaaruwaay ci biir ak jaaruwaay ci biir ci biti ndaxte weer koor dafa nekk ñetti fukk léegi nag fii nag gis nga pays bi ni ma la ko wonee nga gis Ibrahima fam jaar fële dikk jaaraat fii dikk jaaraat fii muy ñeenti jaar boo ko boolantee daf lay indil kon nag ñeenti ñett nag boo ko boolantee yaakaar naa ne dafa indil juróom-ñaar dafa nekk na ko fukk ak ñaar dëgg-dëgg yàlla li ma leen bëgg a wax lii lu xaw a leer la lu neex a dégg la waaye lu jafe dégg la koo xam ne da nga am kiiraay da nga am parparloo fii ci pays bii doo dem mukk kon nag maqaamaat diin yow nit ba diina ñetti manaacil kenn ko dafa am islaam iman ihsaan ku ne am nga sa ñetti manaacil diina moo taxaw xam ëwuru aaxuru saayiru baat da jenn jëmm nag benn diina jëm mooy islaamu mooy imaanu mooy ihsaanu moom kenn la moom kenn ko mooy wàcc juróom-ñeenti wàccuwaay kon ñaata la kon mooy taasoo juróom-ñeenteeli fan ya mooy juróom-ñeenti wàccuwaaya waaye xaasoraa ba nag dëgg-dëgg yàlla boo tax yonent bi lu mu la wax rek noonu la ndaxte maqaam bale ca taxoon maqaam bu fukkeel ba nag mooy ba mu taxawee nag daal di génn nag ca fukkeelu fan ba nag mooy bésu tamxarit ba mooy bëccëg tamxarit guddi tamxarit ba ak bésu bi nga xamante ne mooy bëccëg ba moo nekk na ko wàcc la fukkeel ñu ne ko soora tey nag bëccëg ab alxames àllarba bi tey ñu ne ko 9e suba ñu ne ko 10e kon nag waaye yëpp 9 mooy 10 mooy 9 nit moo dikk de juróom-ñeenti dikk na génn juróom-ñeenti mu won leen ñoom ñëpp ci boppam taxaw de kenn fitre laay alasi fatranasa alaya laa tabli xalqila am kenn mu ko sant nag moo tax nit mii bu yeboo yaayam baax bu yeboo baayam baax bu yeboo bon bokk bon ñoom ñaar waaye yàqul ci nite ga dara kullu mawludin wulida alal fitra fa abawaahu yuhawwidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajjisaanihi képp ko xam ne juddoo nga ci junne ame ay nit taxawaayu Muhammad bii yow yaa ngi bind ci fitratullaahi
laahu damaa bëgg nag laahu bindereem ba laahu bindereem ba mooy laahu bindereem mooy ban moom lañ bindee nit ci du bindereem la nit dina ko bindereem laahu de bindereem laahu ba waaw bindereem laahu ba lañ bindee boo ko ne laahu de bindereem laahu ba bindereem ba li nga bindereem ba mooy kan nag wax dëgg yàlla nag lii nii damaa bëgg bul ko jàpp dafa diis yow da ngaa xam yaay kan waaye bindereem bi nga xam ne moom laa tànn mooy ahsanul xalqi ahsanu taqwim kookee mooy kookee taxawee mooy fitrat la te kooku mooy muhammadu yetu muhammad boobu mu xaw a jege tuuti léegi nag yow nit ñii kon yaa di ko kon taxaw ba ndeke yow yaay 9 yaay 10 kon nag damaa bëgg ñu tam xarit buñ def tam xarit tudde nga maam rey nag yàq rey bi yëg ginaar yi ngoon yoon ñu topp mbedd yi ay këlëng-këlëng yi duñ ci jëlee dara waaye yow ci sa bopp soo xooree juróom-ñeenteelu fan bii war ngaa xam luy 9 làmb soo ci tegee fukk ba 10 ba nga xam yaay kan luy 10 su ko defee nag loolu tax nag lu tax léegi nag dëgg-dëgg yàlla bu fekkoon nit ñi bëgg nañ ñu avancé tuuti dañ mën a avancé tuuti moo tax ñu ne kon nag Moussa moom Tamxarit lu tax ñu jël moomale ko te ñëpp ko bokk waaw moom lañ indi muy leader bi ñu samp pour mu jàngal ñu pays bi nga xam ne mooy payu Tamxarit ndaxte bu ngeen seetee Moussa da ngay dégg démb laa mujj dégg rek defe naa ci bàyyi laa ko waaye ku ma ko déggati bàyyi Moussa dañ ko joxoon fukki góor lañ ko joxoon waaw génn góor ñu jox ko doole fukki góor loolu du diis walaay waaye Moussa waaye dëgg-dëgg yàlla moo tax boo jàngee boo déggee fii xise yi day gàtt ci yow te da nga koy gëm doo ci nekk li war la jaar fi jaar fa da ngay xam ne kon dëgg la Moussa bu ñu ko joxee doole fukki góor maa ngi ko dégg ci benn borom xam-xam boo xamante ni ñu ko tuddee ma nga nekk waa Mauritanie la ma nga tudd Mohamad ibnu Ali Azilqiti yi ma ngi cay wax sax noonu la ko waxee bàyyi noonu la ko waxee kon nag Moussa mu dikk nag kon nag wane na doole yi fukki ndaxte boo jëlee juróom yi di ko boole ko juróom yi du moo nekk li 10 nag ko nag waaye dëgg-dëgg yàlla lii dafa leer nañ Moussa nag moo tax mu dikk nag wane nag jël mbokkam ma de Haaroon ñoom ñaar loolu rek moo ko am ci yonent yi loolu nag kon mooy wane maqaamam numéro 2 la moom moo tax numéro 2 kenn mënu koo xam ba tey salli ala man omaru lam yadrihi wa suwaru min nuurihi wa suwaru matun lahu min al ali salli yàlla nga def salat ala man ki nga xam ne xomar sax lam yadri xam ko waaw gars yi ku ñu mas wax xamal lii ci kaw suuf lu may Cheikh Ibrahima Niass xomar xamul kii mooy kan ñu ne Babacar mu ne xalxalaat ko ñu ne mu ne mboolem ña ànd na moo xamuñ mooy kan ndax wax na dëgg ndaxte fi ne nii ba mu nekk ci pays yonent ya xamewuñ kuy Moussa ba mu dikkee fii xamuñ kan mooy Muhammad bi ndaxte yaakaar nga ne moos ndax yow xamme nga ki nga xamante ni moo tax Aliou mën na koo xam te nag wa sóorun min nuur yi mboolem photo boobu gis ma nga bàyyi ko ca photo boobale kon nag photo booba mooy benn photo bàyyi ko ca kilifa ba kuntu kansan lam oraf fa ahbabtu an oraf fa xalaqtu xalqan kay toraf fa taarufi ko nag fa biya arafoni loolu nag du moom Moussa moom numéro 2 moo wax ji ka nekkoon ka nga xam ne mooy photo ba génnee ca biir kilise ba moo wax ji pour nga xam ne kon nag photo li baa wa sóor photo yi nga gis yëpp min nóor yi mi ngi bàyyi ko ci leeram nga nuuruhu awwalul wujudi wujuda wa huwa aslul usuli an gis ko mooy usul yëpp mooy seen aslu ndax kooku neex naa wax fii nag li gën a bon ci firikat yi bu ñu dikk naan diw sàngam bu ma damaa bëgg bul indi asmaaw mutarak mooy tur woo xam ne boo ko waxee man ngaa wax ne diw tudd na ko waaye ñoom bu ñu leen indee fii ñu ne xaliilu laahi wenn tur la waaye Ibrahima bari na tur de kaliimu laahi
kenn ko tudde waaye Muusa bari na tudde ruuxulaay kenn ko tudde waaye Isa bari na tudde ah rasulullaay Muhammad yi bari na de waaye rasulullaay kenn kon nag lii dama bëgg ñuy xam nag ñu am tiggi nit mooy aadaabu taabir lu ñu wax rek nga ne Cheikh Tidiane bàyyi yonent yàlla Muhammad Cheikh Tidiane ba déedéet loolu yow yaa jaay lii la gën sax ndaxte asmaa mutlaq man la fi am tawhid te dafa am ñaari tawhid yoo xamante ni effectul nit ñi rek la wuñ ko tawhid wahdaaniya ak tawhid fardaaniya xam naa gaa yi li ma bëgg yëpp du mën a sotti tey waaye luy tawhid wahdaaniya mooy ba nga dikkee ci buttoon ak buttoon foofee ngay fa ne ñaar fa nekk te kenn rek ma fa nekk dañ tudde ne buttoon ak buttoon biir ak biir du ñaar fa nekk de boo demee kenn fa foofu loolu foofu foo nga mën a amee tawhidu wahdaaniya boo ko def tawhidu aadiya bi fii mooy tawhidu wahdaaniya fan ngay mën a jëlee tawhidu fardaaniya mooy ba nga dikkee ca biti ñu naan Muhammad yi ak Muhammad ak nangam ak Ahmadiya nga defee ne ñaar dafa nekk déedéet kenn dong moo nekk de kenn ka Muhammad ruhul jismu wal jismu Ahmada falam yabqa illa Ahmadun ci ko ndax man ngaa gis gis nga ne ñoom ñaar kenn ngay gis ne moo tax Moussa mi noonu la jàngal mag ne Moussa yi ñu ne Haaruna kooko daf lay wan rek waaye Haaruna xamu fa Moussa doo nga fa am te Moussa moom bu ñu nee ba ci waa ba ci ba mu yëfi tàng ñu ne ko abal ma nag da nga doon wane benn waaye moom itam rek moom rek a am lii nag ngay mën a am nag nga am tawhidu xaq bi nga xam ne mooy xaqaan yi bi dootoo jaawale xaqiqa yi fardaan yi du dikk di jaawale fardiyaat yi kenn ku ci ñàkk yaa ngi nekk ci kon nag moo tax du jëm mukk ci wiitaayam soo ko fekkee ci buttoon wiitaay la dëkkee soo ko fekkee ci sóor ci biti wiitaay la dëkkee ku du jóg ci wiitaay nag bëggul wéetal kooku nag moom lañ topp kooku nag moo tax xam koo xamante ni gaa yi wër nañ ba bëgg a dee dugguñ fa ñun nag bi njëkkee suñ pays bi nag nit ñi xamuñ li ñu tax a jóg pays bi ma xamal leen ko ba fi may tëjee samay kii pays bi borom moo ñu ko présenté pays bi mooy pays saadatul malamitiya sangu malamitiya mooy pays bi ñu nekk bàyyi ko xam ne Oustaz Gueye boo demee ci jaay rasal bi da nga ko fekk saadaatul malamitiya lañ ñu sangu malamitiya lañ xam nga damaa bëggoon ñu xam yow fi nga taxaw si bi nga fay taxaw seet dafa am jaar-jaar yooyu jaar mooy ñi xaalina géew bi nga xam ne mooy malaayikatu xaalina ñedu sujootal aadama jaar nga seen jaar-jaar yaa ba la nga xamante ne ñay jaamu leer yow defoo ko boobaa ci nga jaar fi nga xamante ne mooy jaar waay bu leer nañ kon yow mi taxaw fi tey ña nga xam ne xàmbuñ ci ca xàqiqa lañ dañ dugg ci xàqiqa ba dañu si jotal xalq ya yow jaar nga fa nga wàcc ci martaba yi ba nga ñëw ci martaba yi jaar seen biir jaamoo ca kenn dangaa dikkoon nag seen ubudiya ba ibadatu ba ak ubudiyatu nañ ko defee nga defee ko kon foofa it ba nga fa dikkee da nga faa jaar lii kon ay jaar-jaar la yoo xamante ni yaa nga fay jaar waaw léegi nag ba nga dikkee def yooyu léegi fan moo des léegi xanaa saaratu malaamite moo ci des ndax rasul xaq ba fa mu jaar-jaar nga rasulaay ba mu dikkee fa mu jaar-jaar nga fa kii nga xam ne moo dikk de it xilaafatu bi nag moom ñim àndat mooy ñan mooy saadatul malaamitiya gis nga de kon da ngay passage am nga ñaar romb nga jaar nga ci rasul xaq bi amal maqasidu faxasu xaarifi maa kullu masubin bi saakal aarifi bal man baqa baadul fanaay wa salaka naaji rasul xaq wa nasama nag xaasa wa rajulu ñett ñi yi soo ko def yow lañ tuddee rajulu mooy yaa xaarif yow yaay xaarif sa aw sakar wa sirril kay wa baal wa dara lii nag bàyyi ña si wax na ko jaay rasaayil bi kon nag yooyu da nga koy rek la pare doog a dikk nag ci maqama saadatul malaamitiya moo tax malaykatu alina bañ dikkee nag ci martaba ya
ñu ngi leen tuddee alawiyiina martaba yi nga xam ne mooy martaba seen martaba sóor ci bañ dikkee nag ci seen wilaay ga ñu tuddeen tijaaniyiina xam nga feeñ ñu ba tey kon nag bañ dikkee ci seen xilaafa ga ñu tuddee malaamitiyin la ilaha illallah fii nag moo taxoon jóg ñëpp ña doon jógee koo fañ doon jógee koo yëpp fii lañ jëm si woon kon nag kuréel bu njëkk baax ba ca topp yow lañ doon ut ñun la yàlla jagleel waaja jërëjëfe waaj kon nag yàlla fayal ñi nga xamante ni moo ñu Ibou Diouf ñu ngi koy sant yal na ko yàlla fayal ci xam-xam yooyu ñu koy jox mu ñu koy junjël kon nag saaratu malaamiti bàyyi lu mu ci wax mel na tey nga ne ma oustaz lu bàyyi wax ne saaratu malaamiti ñun la wax de ñu ne sar naa satral maqaamat wa tarkul karaamat dañuy nëbbu maqaama yi bàyyi karaama yi fële maqaam bu la yàlla may kenn du ko xam karaam boo xam ne yàlla daf lañ ko teralee da koy nëbbu waaye nga toog tey ba ci suñ boo seddoo tey suñ pays bi tey ngand yi gën a dàqaa woote tey lu dul noona tey ki mujj oote mu ngi nii kat maa ngi ko dégg tey muy jàng bay askanu Cheikh Ibrahim billahi wallahi taala yi askanu Cheikh Ibrahim bokk ci tey bokk ci ëllëg mi ngi ne ndax su rek loon saadatu malaamiti rek mi ngi nii gis nga man dama lay indi loo xamante ni bu la kenn waxati bàyyi moo ne saadatu malaamiti saadatu maqaamat wa tarkul karaamat ñun waxut ne man de ñun naanu saadatu malaamiti ñun saadatu malaamiti suñ dañuy dañu nëbb maqaama yi ak karaama yi dañ ko teg fële laa na dee daawa wala masiyata wala xususiyata ñun dañ fi nekk de campagne xam nga daawa boo ko diggee mooy diaaya mooy campagne politicien boo xam dafa bëgg ko fal wala koo xam nit koo xam ne bëgg na nit ñi topp ko muy oote loo xam ne nekkul ci moom loolu mooy diaaya bàyyi na diaaya du am fii laa na dee daawa wala masiyata ñun bokkuñu nit ñi déet bul wax loolu xam nga ma tamit boo ko waxee mooy ñun bokkuñu ak gaañi déet taale bàyyi du wax loo wax yooyu waxi musiba la laa na dee daawa bu fi oote masiyat de mel na kon nag ñun boo ko waxee ñun day mel ne ñun nag bokkuñu ak waa dëkk sàngam bokkuñu ak tariqa sàngam bokkuñu déet laa na dee daawa wala masiyata ñun duñ fi am masiyat wala xususiyata ñun rek la yàlla ñoo jagoon nangam ñu ne ko bàyyi lii kon yow ñun loolu rek lañ ci suñ pay bi mu ne kullu saa xaydur yàlla loolu yëpp nag ay mbërëg doo nga la kat mbërëg mooy lu mu tekki mooy yow yaa ngi foogoon ci góor yàlla yi ndeke jigéen ju salte nga sax boo doon jigéen ju set sax ñu ne waaw jigéen ju salte mooy jigéen joo xamante ne tey lu mën a togg du aye de yaa dàqaa togg yaa dàqaa sëy yaa dàqaa def waaye da ngaa mbërëg sa ay gi moom du dox mooy pay bi yàlla bi moom du jote yow dara képp koo xam ne yaa ngi bàyyi li mu la wax nii saaratu malaamiti koo xam ne meloo ko bokk nga soo ko meloowul soo ne bokk naa it da ngay nax sa bopp rek kon nag lii gars yi tey suba gi laa ko defoon mu xawoon kii léegi timis baa ngi jot si maa ngi koy taxawal fii su fekkente ni ci suba ci xaasora bi mën naa ci yokk incha allah ma continuer ko ndaxte war nañoo dem ba xam léegi li nga xamante ni mooy léegi tabaski tamxarit diggi mooy insa moom laa bëggoon dem tudd naa sax insa ci biir waaye nag dëgg-dëgg ba mu gën a taj ñu xam luy insa dëgg-dëgg it suñ ko amoon day gën a baax maa ngi sant ñëpp te maa ngi gërëm ñëpp ngeen baal ñu àq nag ci ñun xotuñ ko woon yéen def waaye tey rek lay xëy rek mu mel naka dañ ñu ne il faut ngeen wax ci kon ci loolu lañ ko waxee donc waxuñ ko pour wanewu waxuñ ko pour dara waaye dëgg-dëgg ku déglu lii soo bëggee jëriñu daal yaakaar naa war nga ci mën a jëriñu allahumma salli ala sayyidina wa al-fatima wa al qatim lima tawaqqana siraq bil haqq wala ila siratika al mustaqim wala alihi qadal miqdar sim yàlla nañu wax boole ci nga xamante ni dañuy wax sami'na wa ata'na xufraanaka yal nañu yàlla jégal kon ñu tan suñu bàkkar yépp asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu